asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. réew mi ñu bokk nag yëngu na, xanaa gën a yëngu sax lañuy wax ci diggante fan yu gàtt yi, waaye ci yëngu la nekkoon ay weer. nga xam ni taggatémbe gi nga xam ni moom la taggatémbe woon bi fi Macky Sall nekkee, taggatémbe googu dafa ñëw wéy walla nga ne dafa yees. ñu ngi ciy joxe suñu xalaat. bu ñu sañoon ñi nga xam ni ñoom lañ ko àndaloon ci diggante yu xat yu tar yu metti duñ ci juyoo ak ñoom xalaat. bu ñu sañoon dañu koy continuer di ànd, bokk ci gis-gis, bokk ci yëg-yëg, bokk ci ab taxawaay. waaye nag àddina noonu la bindoo. yàlla suñu boroom bindul lu dul teqalikoo ci nii walla ci nele. li nga xam ne nag moo xew assemblée nationale tey fan yële ci ginnaaw, ay nit di ma ci laaj wala boog di ma ko joxoñ baaraam naan ma loo ci xam nangam fekk booba man maa ngi ci ne tekk di dégloo di xool. bi may wax baatu dégg naa, dégg li ma ci dégg, déggug compréhension laa wax, waxuma dégg ci nopp, parce que duma dugg ci sujet bu toll noonu, bu sensible noonu, mbind yi ne jonnooral may dem di déglu ay yu wax nit di wax. bien sûr consulté naa ci nag ay nit ñoo xam ne ñi xëy na seen gis-gis yokk na ma leeral, waaye man la ma liir moo ma gën a doy. ma def ci vidéo démb nag boo xam ni bii dafa mel na position ba ma ci am na ñu ko amul, ñu ma ci bokklewul gis-gis. loolu nag fa lillahi alhamdu wa shukru la ñuy wax. kon sant yàlla ba nga xamee ne am nay divergence, ami contradiction ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci réew mi dëkk. gëw ma ne loolu amul ci àddina. menn réew walla benn kuréel walla benn jotaay boo xam ne bii ñëpp dañuy àndandoo bokk benn gis-gis waaxu jëmandoo ca. loolu du sax doxal dara ci àddina, ndax su boobaa njuumte ya day bari te day yaatu. coow li nga xam ni moo xew assemblée nationale, li ma ci wax démb am nañu ci àndul, mooy politique. côté politique ba man moom laa wax ne man moo ma ci déranger. te nag képp koo xam ni kii weddi nga ne politique a ngi ci biir, yow yaa bëgg a gëmm sa benn bët di xoole ba ca des. nga xam ni article ya ma liir man fukk, am na certes ñaar walla ñett yoo xam ni yii dafay wax benn bi ci mbirum góor jigéen ñi, benn bi ci wàllu patrimoine foncier ak ressources yi nga xam ni patrimoine foncier mooy suuf si nga xam ni moom la mooy suufu Sénégal gi nga xam ni ñépp a ko bokk. ak it li nga xam ni mooy génne ci suuf si nga xam ni doomu aadama yi yewoo fii di ay sénégalais dañ cay am xàq. ñaari article yooyu laa ci gis yoo xam ni yii directement moom dafa concerner askan wi. muy ñaari article yoo xam ni bu njëkk bi, loolu c'est déjà consacré, mooy ressources naturelles yi nga xam ne ñooy génne ci suuf si, ci mbell yi, ak suuf si nga xam ni citoyen yee ko bokk
ku ne war cee am lu mu tuuti tuuti loo dëkkee loolu c'est déjà consacré mi ngi ci constitution bi ba pare. lan moo ci desoon appliqué ko kenn appliqué wu ko dañ ciy def lu leen neex looloo fi ne. tàmbali nag bu yàgg du tey la commencé ñi kay dañoo ñëw mu waroon a changé ñu digoon ñu ko te muy lu wér nag waaye bañ fi ñëwee léegi nag wax dëgg yàlla soppikuwul. président de la république ba mu ñëwee salaamaaleykum la demoon Mbour 3 ca Thiès xama Mbour 3 xama Mbour 4 déplacé na ba dem fa la fa xew ci ay ñaawteef xanaa dañoo tànn Mbour googa waaye Sénégal wërngal këpp foo dem ñaawteef yooyu fa ne. ay nit ay dank matuñu fukk bu ñu ñëwee la ñuy def mooy teg seen carte di xool fan la ñu mën a dem lotissé ko wala lotissé nañ ko ba pare bàyyi nañ fa ay espace yu ñu réservé woon ñu dem sàkkal ko pexe. loolu moo ne ci réew mi. wala fekk ay nit ñu dëkk ci bërëb nga dikk ne panget seeni suuf di yag-yagal ba mu neex la nga daal di daggate jaay. loolu dëkk boo dem ci Sénégal lu mu xat-xat-xat ay nit a nga fay def loolu. bi ci des mooy góor jigéen juróom benn weer wala mat ko ñeent xanaa ci ginnaaw durcir gën nañoo mettil la nga xam ne moom lañ ca teg. kon buñ ko delloo si waatee ci article yi nga xam ne moom la ñuy wax ku mu lëmbaajewul sam xel mën na koo lëmbaaje mën na ko bañ a lëmbaaje man sama bos da koo lëmbaaje ndax xawma lum ciy wut. ay la yëwan suñu borom laa koy waxal tabaraka wa taala. ndax wax ne say góor jigéen du fi am ak loolu jaru ci woon dugal ndax contre nature benn jiitu ci ñaari góor yu ne léng ne dañuy sëy. kon durciroon nañ ko waxoon nañ ca indi dugalaat ko ci biir coow li jàpp naa ne loolu la ñuy wax pataxal. kum xalaat leneen yow la. dégg naa El Malick Ndiaye mu ne qu'est-ce que cette réforme question la bu mu laaj sànni ko contient qui soit contraire aux intérêts du peuple sénégalais. waxuma ne dafa contre ay intérêt peuple sénégalais waaye li ci ëpp ci sama gis-gis man mbiri politique la lal. te nag mbokk yi xanaa dañoo bëgg nag di nas-nasal loo xam ne lii lu réel la. déclaration de patrimoine bi nga xam ne moom bokk na ci yi nga xam ni nee ñu Jomaay moo ko bëgg a dindi. loolu ci xeeti dëngte yi la rek teg naa ci baaraam waaye ba tey mi ngi ci cadre politique bi laa wax. loolu ci cadre politique bi la. certes alalu askan wi la ñuy ñoŋal waaye ba tey boobu ku ko weddi yowa mi ngi ci biir cadre politique bi. il y a un bras de fer entre le législatif et l'exécutif. loolu jiitu na tey mooy problème bi dox ci diggante Jomaay ak Sonko ci lu wér ba ñu àgg ba ci Jomaay limogé ko. kon problème yooyu ñoo continuer nii moo nekk nii ci kaw taabal ji. man loolu laa wax. pourquoi politique yi war ñoo jël otage ñun jàpp ñu otage nekk ci seen bopp. ma wax ne gisuma ci su ma nee gisuma ci lu amal njëriñ askan mais askan wi fii ñu toll nii waxoon naa leen ko démb soxlawuñu lekk naan lañu soxla dañu mar. marum xëndooñ xëy na bi ma koy wax ñu bari xamuñu ko mooy mar moo xam ni boroom bu ñu yéexee tuuti mu dem àllaaxira. ma wax ne nit fu tollee ci mar fenn fi du lekk la soxla affaire yi constitution yeeg yii ñuy lijjanti yépp askan wii ñoom dañoo tal weneen coow ak yeneen lu dul loolu. bu dee dañuy ànd liggéey xayrun bu dee ànduñu liggéey ñu bàyyi ka yor mu liggéey ñu dàq leneen jëm 2029 ñu seet nan la ñu génnee askan wi ci seeni jafe-jafe seenu tumuranke seenu toskare. moo tax ba mu ko waxee ma ne man ma ci gàttañlu loolu nag wax dëgg yàlla am naa ci plein droit. réew mi certes réew day dox
institution yi mënee su ko bañ a lijjanti ak yeneen du fichier électoral bi wax naa ko démb ñu ngi nii jëm ci ay élection te fichier bi fiableul certes ci la ñu def élection gagné waaye day tee nga parfaire ko te ci priorité yi la bokk ak yeneen waaye coono askan wi feebar fajuwuloo jàng mi baaxul mbedd yi baaxul lekk gi mi ngi cher ba tey tumuranke gi ci éco ci université yi ak nekk fi di ko lim sax da ngay jëlaat jot waxoon naa ko fii ci njàlbeen ga semaine bu njëkk ba bi nga xamee ne fal nañu ba Bassirou Diomaye mi vidéo yama jëkkoon a def bokk na ca mooy ñun dëgg la yow la yàlla dogal nga jor nguur gi waaye faluñu la loolu ba ma koy wax noonu ma ko sentiré woon noonu laa ko sentiré ba tey jii kon àndoon ñoom ñaar man moo ma gënaloon bu ñu xoolee ñoom ñaar ba mënatuñoo ànd kooku moom seen problème la ñoom waaye askan wi réew mi moom waru cee souffrir te boobaak léegi réew mi ngi gën di souffrir ci boobu situation soo xëyee suba doo xam ci loo xëy booy tëdd guddi doo xam ci loo nar a yeewu doo xam loo nar a fanaane mettit wi gën di tar di gën di metti li nga xam ne moo doon yaakaar yëpp faf yàkkee ko dëgg la am nay responsabilité ku far ci Jomaay bu waxee ñu ne Sonko ko provoqué ñi ne la mënul xamul liñ ko jox nangam bu ko far ci Sonko boo ko waxee mu ne Jomaay mi moo weddi nangam mais loolu lépp ki empathie kan moo ciy sonn kan moo ciy torox askanu Sénégal moo tax ma ni man yii ñuy def yépp man intéressé wu ma loolu nag lu personnel la moom sama gis-gis la ci mbir yi du ñàkk nag partager gi ma ko bëgg a partager ak ñoo xam ne maa ngi ñoo ma bokk gis-gis bi mu am ñoo xam ne ñoom seen gis-gis du loolu mooy lii ñuy voté ci assemblée nationale lu baax la lu am njëriñ la lu nu koy waxeeti tolloog jamono la mais loolu mooy am réew lii xew assemblée nationale assemblée la mujj te ñëpp gis nañu la fa xew tey man ay la yëwan ay séquence laa ci seetaan parce que nag wax dëgg yàlla aw ma jotuk yendu nag te jàkkaarloog sama téléphone wala sama télévision di seetaan la fa xew am na yu ñu ma ci yónnee ministre de la justice bi muy wax bi Abdou Mbaye ñu koy tëgër bëjoo ak yeneen yu ñu ma yónnee yoo xam ne waaye wax dëgg yàlla jëkk ak siwul assemblée rek ñu nekkal ko ja processus la bu problème la yu réel yu ñëpp xam moom problème yooyu moom la ñu duplicata indi ko assemblée nationale man problème yooyu laa wax ne le pays n'en a pas besoin réew mi soxlaw ko wax nag booy wax xëy na ku nekk ak na muy dégg say wax loolu duma tàyyi ci di ko répéter les commentaires sont libres les propos sont sacrés ou bien les pensées sont sacrées les opinions sont sacrées mais les commentaires sont libres kon nag loolu itam duma ko bañal kenn bu ñëpp àndoon nag ni lii ma xalaat du loolu ma toog seetantal déglu seeni wax xool seeni nat gis ko xam ni lii ñu wax dëgg la damay dem fekk si leen ci seen dëgg jooju bu ma ko seetantal gis ne kat wax ji moom ay parloo ki féete dong nga ci nekk waaye kenn indi lu ma lu dëgër man naa ca wéet man dong laa wax ñi ci des ñëpp féete ca la dal seenum xel et la vie continue assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu